لرب كريم واسع خير معبودي شكوري لدى داري وفي البحر والبيد لرب ñeel buur boo xam ni karimin ku tedd la waasi'in ku yaatu la xayri maabudi mooy gën di ku nuy jaamu shukuuri samay ngërëm la daa daari moo xam ci sama kër laa ne wa fil baxri moo xam ci géej gi laa ne wal biidi moo xam ci désert bi laa ne la daa daari moo xam Sénégal laa ne wa fil baxri moo xam Gabon laa ne wal biidi moo xam Mauritanie laa ne espace bu ma mën a nekk samay ngërëm suñu boroom mooy boroom ilaahi xakiimun naafi'un zu tafaddulin ganiyun wa mughnin juuduhu juudu taabidi ilaahi sama boroom xakiimun ku xereñ la naafi'un ku bari njariñ la zu tafaddulin boroom baax la ganiyun ku bari la wa mughnin mayekat la juuduhu ak tabam juudu taabidi tab guy sax la nafaaniyal aadaa turan wasaaqali maraami bila kaddin wa dayqin wa tashdidi nafaaniyal aadaa mooma daxal noon yi turan ñoom ñépp bi mu balee terrain bi ba mu set wasaaqali maraami mu wommatal ma samay bëgg-bëgg bila kaddin ci lu àndul ak benn coona wa diqin lu àndul ak benn xat-xat wa tashdidi lu àndul ak benn jafe-jafe shukuri lahu bil qalbi wal jismi sarmadan wali jaada bit tawfiqi fadlan wa tasdidi shukuri moo tax samay ngërëm lahu mooy boroom bil qalbi dama koy gërëm ci xol bi wal jismi di ko gërëm ci yaram wi sarmadan ba faw wali jaada bi tawfiq gi ma àndal nag moo ma ko defal fadlan du dama ko mérito sax dafa baax rek wa tasdiidi te moo jubalit samay jéego kafaaniya fi daaray ni kawnul ilaahi lii bilutfin wajudin fayduhu ghayru mahdudi man bëgguma leneen ndax kafaani daf ma doy sëkk fi daaray ni ci ñaari kër yépp àddina ak alaaxira kawnul ilaahi lii nekk gu ma suñu boroom nekkal bilutfin ànd ak ñeewante wajudin ànd ak tab goo xam ne fayduhu ak bëbbam ghayru mahdudi amul limite rajaa'i ladal mughni rajaa'un muhaqqaqun lahu sirtu abdan wa rabbi wa mawdudi rajaa'i sama yaakaar ladal mughni ci yàlla mi maykat bi rajaa'un yaakaar la goo xam ne muhaqqaqun réalisé wu na bu yàgg lahu sirtu abdan dama mujj duma jaamu kudul sunu boroom wa huwa rabbi te nag mooma moom wa mawdudi te bëgguma kudul moom taala kariman mughniyan qaadani lahu bilutfin wajudin waasi'in ghayri ma'dudi taala tudduna ak kaweem kariman buur bu tedd la mughniyan buur bu mën a maye la qaadani mooma wommat lahu jëme ma ci boppam bi lutfin ànd ak ñeewante wajuudin ànd ak tab waasi'in gu yaatu ghayri ma'dudi goo xam ne kenn mënu ko wàññe maha xubbiyal wahaa ba xubbi si walladi
ليختار في الدارين من كل مقصودي محا فرنا حبي الوهاب cofeel gi ma am ci yàlla mi mayekat bi xubbi geneen cofeel gu ma war a mën a am si walladi ci leneen ludul li nga xam ni li yaxtaara moom la ma tànnal fi daaray ni ci ñaari kër yépp min kulli maqsuudi ci lépp loo xam ne doomu aadama mu ngay dox jëm ca cofeel gi ma am ci yàlla moo far geneen cofeel gu ma war a mën a am ci leneen ludul li ma suñu borom tànnal lan la suñu borom tànnal li yaxtaara kawni abdahu xaadiman nabi wa zaraya kawnullahi li wa huwa mahsuudi li yaxtaara li mu ma tànnal mooy doon gi ma doon kawnahu abdahu dib jaamam li yaxtaara li mu ma tànnal mooy kaw nii doon gu ma doon abdahu ab jaamam xaadiman nabi di liggéey katub yonentaam wa zar'iya sama mbay li ma njëmbat sama njëmbat kawnullahi lii mooy nekk gi ma suñu borom nekkal wa huwa mahsuudi loola laa jëmbat te moo wëlbateeku yi doon meññanteef mi nga xam ne moom laa góobee ci mbay mi kunu lahu abdan xadiman li abdihi wali raada aadaa'i bihi xayra makmuudi akunu lahu abdan damay sax di doon ab jaamam moom yàlla xadiman li abdihi damay sax doon ab liggéeykat ci ab jaamam di rasulullahi wali raada aadaa'i te yàlla nag moo ma tàggatal samay noon bihi ci baaxu rasulullahi xayra makmuudi ba dara na xariwuma kon yàlla zidi rawda yaa qahaaru wan nasra xallidan wa wajjih liyal xayraat yaa xayra masmuudi zidi rawda yokkal ma tàggat gi yaa qahaaru yow mi nga xam ni yaa not lépp wan nasra ndimbal mi nga ma defal xallidan saxal ko wa wajjih liyal xayraati te nga wommatal ma xéewal yi yaa xayra masmuudi yow mi nga xam ni yaay gën di ku nuy jublu yasaariya kawni abdakum xaadiman lahu bi qalbi wa jismi ma midaadi bi taswiidi yasaari samay xéewal sama richesse kaw nii mooy doon gi ma doon abdakum di sab jaam xaadiman lahu di ab liggéey katam moom sa ndaw bi qalbi di ko def ci sama xol wa jismi di ko def ci sama yaram ma midaadi wa bi taswiidi di ko def tamit ci samay daa ak samay xalima yi may binde daani ila dikrin wa shukrin lakum bihi minan qad tafi minkum bilutfin wa taswidi daani lima woo daani lima incité daani lima encouragé ila dikrin wa shukrin lakum bihi ci di la tudd ak di la gërëm yow ak sa soppi bi rasulullahi mooy minan ay xéewal yoo xam ni qad tafi minkum saa su ne mu ngi bàyyi ko ci yow di jëm ci man bi lutfin ànd ak ñeewante wa taswidi di ma def sang fu ma mën a ne nafaytal adani wali suqta matlabi fala budda min shukrin bi dhikrin wa tajwidi nafaytal adaan nii lépp luy lor daxal nga ma ko wali suqta matlabi lépp luy sama sàkkutéef wommatal nga ma ko kon su ma dee gor fala budda min shukrin manuma laa ñàkk gërëm dinaa la gërëm bi dhikrin ci di tudd sa tur wu sell wi wa tajwidi ak jàng sa alxuraan ju tedd ji nawaytu dawaama shukri bil aayi xaadiman bi xatin liman qaddam tahu xayri mawludi
nawaytu dama fas yéene dawaamat dikri sax ci di la gërëm bil aay jaare ka ci sa alxuraan ju tedd ji xaadiman fas yéene sax doon ab liggéeykat bi xattin damay liggéey ci écriture boo xam ne sama loxo moo koy bind li man ñeel ki nga xam ne qaddamtahu yaa ko jiital kooku mooy xayri mawludi mooy gën ci ku jigéen masa jur kurubi wa athqaali wa dayqi kashaftaha bi lutfin wa ihkaamin badiin wa tawlidi kurubi samay njaxare wa athqaali ak samay tiis wa dayqi ak samay xat-xat kashaftaha wuññi nga lépp bi lutfin àndaka ak ñeewante wa ihkaamin badiin ak xereñte gu extraordinaire wa tawlidi mujj koo def sax loraange yoo xam ne daf ma mujj jural ay njariñ محوت الذي قد ساءني منذ أزمون عن القلب يا فتاه يا خير معبودي محوت فرنغ الذي لنغ خمني قد ساءني موما متون منذ أزمون دبي بو يغ عن القلب ci xol bi lama metti woon far nga ka ci sama xol ta banka defee dafa yàgg yaa fattaaxu yow mi nga xam ne yaay ubbikatu buntu xéewal yi yaa xayra maamuudi yow di gën ci ku niy jaamu taalibeb Seydina Limaamul Mahdiyu bi soppeb Cheikhuna Ahmadu Bamba bi Seydina Isa Samb moo fi jaaroon di leen ko ziyaare ci la in shakartum la azidannakum di ñaari baat yu tedd yooyu suñu borom wax ci alxuraanam ju tedd ji wax ni maa ngi waat ci sama màggaay ne bu ngeen ma santee dinaa leen dolli Sëriñ Bamba jël araf bu ne ci ñaari baat yooyu tàmbalee ko benn bayit ci bayitu xasida gi ma jàng